waxin la may la ñu oxygène ñu liggéey. gën a métti ci wax ji nag mooy lii oxygène bi nga xam ne Ousmane ñaan nañu ko waa côté bee tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi organiser seen i tànn beer am na ñoo xam ne ñu ngi organiser seen soirée seen i dîner de gala maanaam ñu ngi kontaan ñu ngi reetaan ñu ngi ci commentaire yi naan kon ndeke ñi dañoo teg waa nguur gi soog dañuy marqué Ousmane à culotte Ousmane suñ diggante ak yow kilifa la ak njaboot maanaam soo génnatee seetal ni ngay dalee ci suñ kaw mais oxygène Ousmane may leen ñu oxygène ñu liggéey oxygène dangay rus waaye doo am gàcce xam nga ñun ku ne xam na ne dañuy exagérer ñun dañoo ëppal loolu moom ñëpp xam nañ ko waaye waxin la rek ñu déggil na laaj rek waxin la may la ñu oxygène ñu liggéey. su ne weex ma ne ko tàll bu ne ñuul ma ne ko kukk lu mu wax laa wax lu mu waxul waxuma ko kum jubóol ma jubóog yow kum xulool ma xuloog yow ku ko may jàmm ma jàmmal la ku xeex ak moom ma xeex moom mu waxin la rek de waxuma dina ko def mais dama leen war rek maanaam ñun fu ñu toll ci moom pour muy clair tey bu xëyoon nañu suba damay jëli Macky Sall indi ko mu dem mu nekk kii de assemblée nationale dañaa ko defal pour yéen waa APR yi ngeen xam ne ñun dara safuñu ngeen bañ a utiliser li nga xam te ne ñun moom la ñuy xeex ngeen bëgg ko def arme taxaw di ñu ci shade ak di ñuy pousser pour ñuy gën di rayante suñu biir du ñu mës a rayante bu ñu xuloowee suñu biir après ñun ñooy juboowaat ku ci mere woon président Sonko boo toogee boo wéetee nga xool président Sonko fi mu ñu jëlee ak fi ñu indee lu mu ñu defoon dañ ko koy baal te xam ni moom moo ñu gën a bëgg réew mi moom moo ñu gën a fonk projet bi lim ci lu ci waay daj na ci plus te mosu koo jooy mosu koo yuuxul démb la koy doogoon wax sax ci gémmiñam te démb li tax mu wax ko exemple la doon jox patriote ñun ñëpp a xeexandoo te fii ñun ñëpp a nekk kenn gënul nekk sa morom patriote loolu yëpp pour delloo si waat ñu la xasuñu de daf ñu doon delloo si pour ñu xam ñun ñooy kan xam suñu bopp ñu bañ a nager ci erreur lii mooy problème bi lii mooy problème du leneen kon jarul fecc ak socc ay bëñ ak di toog ci taatu laay fu patriote yi di wax lu ñu leen wax loowul ak di encourager ak bu dee loolu ngeen xaar bu yeboo ngeen yàgg bind ba seen loxo toq waaye du tax ñun li ngeen wax li ngeen bëgg ñu nekk ci ñun ñu ngi ànd ak président Sonko ba leuse lu mu def noonu lu mu bëgg a def noonu te ñu ngi ci gën a te xam nañu du def mukk luy gaañ sénégalais yi te du def mukk du trahir jamais population loolu c'est sûr et certain du mës a trahir population te ñun gëm nañu du mës a trahir population bi te incha allahu rabi du mës a trahir population bi ndax gëm nañu li muy ñuy wax te gëm nañ fi mu ñu jëmee ndax fi mu ñu jëlee xam nañ ko fi mu ñu yóbbu xam nañ ko kon ñun ñëpp dañuy gën a takkuwaat àndaat ak moom continuer xeex bi continuer ànd ak moom yeggale projet bi ba keroog yàlla dañuy ci defal li ñu bëgg te incha allah dañ koy bëgg parce que fi ñu toll dañoo sonn ci opposition bi dañoo opposé wu ba sonn ñun ñëpp dañoo bëgg a tal suñu bopp soxla suñu bopp te incha allah bu yàlla defee ba ñu voté nga xamante ne moom mooy doome xaraam yi ne woon fii di rey suñu doom bu ñu leen voté ba loi boobu tegu ba ñu jàpp doome xaraam yeeg doome xacc ci indi doomi sarab boobu Macky Sall diri ko indi ko biiram bu ngand bu dañu lonku ndayam indi ko ba fii Sénégal mu wax ñu lan la yebee woon sénégalais ba muy indi contingent armé bi fii di def guerre mondiale fii entre population contre population dinañu wax loolu fu mu ko teg ndayam ndax moom moomul nday réew mi bàyyam moomu ko ndayam moomu ko sénégalais yi ñoo ko yaakaaroon fal ko amu fi jóge fi bu ko sax jege dégg nga dinañu wax moom lan la yabe tegal lan la yabe nday réew mi ba jël suñu doomu sénégalais yi rey leen ak ndax bànneexu àdduna ndax alalu àdduna mu rey xale yi torturer sàcc suñu alal dem Maroc tabax ko fa tabax bu mucc ayib ñëpp xoolam toog fa ak ay njabootam ñun ñu toog fii président Diomaye Macky Sall Sonko mu ñu fexe ba réew mi dox ndax sàcc alalu ay milliards Macky Sall sàcc ko dem ak moom daw ak moom erreur bi ñuy def rek mooy keroog bu mu yëg ci avion ba ñun keroog googu bànneex moo ñu jàppoon ba jàpp ñu maamam téye tànki ne ko doo génn réew mi dañoo kontaanoon ba taluñu ko doomee xaram bi mu profité ci moment boobu yendu sax def ko ci jaar noonu daw parce que xamoo li tax bi élection yi amee tapoté leen s'il vous plaît sama live gars yaa ngi signalé boo tuddee Macky Sall ñu signalé ko doomee xaj yi
tapoté leen ngir yàlla loolu rek laa leen sant tapoté soxlawuma sa partage tapoté leen rek bu ma 10 personnes di déglu sax baax na ndax ñu ngi signalé sama live bi keroog li tax mu jël Macky Sall ci boppam ba Diomaye ak Sonko génnee prison mu jëlee recevoir leen ci këram ga parce que xam na ni perte na te xam na ni fi ñu toll nii su teelu jël nit ñi commencé présenter leen dëkk bi wala leen dossiers yi commencé préparer do jour élection yi bu amee du mën a gaaw a génn réew mi parce que dinañ def passation parce que day toog wax ñu dossier nan ak nan la lépp da koo préparé xamoon nañ dafa war a daw te jour élection la waroon daw génn réew parce que xam na li mu def ku deful doo daw Adji Sarr mi daw bu deful woon du daw Mbaye Prodac bu deful woon du daw ñi def nañu toog dëggal seen bopp waaye dinañ leen defal mandat d'arrêt international ñu ñëw wuy si réew mi parce que ñett ñooñu lu ji njaag ci réew mi ñooy njaag Adji Sarr duul na ba rey doomu jàmbur maam Mbaye Prodac duul na ba rey doomu jàmbur Macky Sall fenn duul na ba rey ay doomi jàmbur moo jëndi woon arme yi moo joxoon arme yi doomi xaraam yi nervi yi ñàpp seen xon yi bandi mbër yi ñu nekk di rey doomi jàmbur yi loolu yëpp dinañ ko régler képp kuy patriote nañ concentré wu ci loolu moo ëpp priorité foofu parce que loolu moom amul nu mu mettee doomu sénégalais nan affaire ethnie ay yow joolaa nga nangam laa kii nangam la joolaa du jël réew mi waxi dof joolaa du nit joolaa yee leen gën foofu ndax ñoom am nañu ngor am nañu respect ci doomu aadama bëgg nañu seen réew xam nañ lu ñu bëgg te yeewu nañu muus nañu wéy le problème ban xeet la loolu yëpp dund nañ ko fii ci réew mi yooyu yëpp dund nañ ko fii ci suñu réew Sénégal moo tax ma ne la fi ñu toll nii réew mi li ñu war a concentré mooy Macky Sall na Sénégal yi ngeen di toog ci live di yuuxu di jooy naan kii nominé nañ ko nominé ñu naan nañ ñëpp taal seen live ne leen Macky Sall lañ soxla mu ñëw wuy suñu fii ci réew mi ndax keroog ba ñuy ñëpp xoonam ba naroon a dugg pale génnee ko sànni ko bu du woon Sonko mii Macky Sall ko jour boobu la ñuy damm xoonam ndax moom lañ naroon fekk biir pale ñuus ko ba mu day tubéem génnee ko diri ko biiram bu nganda bu ak ay njabootam Sonko moo ne Sénégalais yi dama leen a ñaan ngeen ànd ak dal bu leen dem këram bu leen ko déloger bàyyi leen ko élection yi léegi mu jot ñu battre campagne ñun ñëpp ñu nangul ko moo tax keroog ñëpp ñu xoonu Macky Sall mu génn pale ba ñu bàyyi ko noonu léegi nag bi ñu demee ba yàlla dimbali ñu dem ba élection am mu taxaw naan ñu je vous ai entendu dëkk day duul mosuñoo dégg dafa demoon wuti ay armes pour ñoo bombarder réewu sénégalais rey doomu jàmbur yëpp jël ay doomam sang ba mu set boot dugal ci néegam bi mu ñuy rey ñun bi ñuy dee mu ñuy rey Macky Sall mi ngi tabax këram Maroc bi mu ñuy massacrer mi ngi tabax këram Maroc bi muy jël nit ñi di leen tëj ci kaso bi ngi jël këram di ko tabax Maroc tabax këram ba mu ne boy dégg naa xoolal kër ga boo gisee dama ko tabaxee barki Seydina Mohamed marocain yi fa nekk sax Macky Sall leen dàq kër dégg naa Macky Sall moo leen dàq kër ay milliards la jël jox ko ñooñu ndax lan dafa jaay pompier ba nekkoon Dakar pompier dégg naa pompier vous yéen a ngi rappelé pompier garage pompier dégg naa Macky Sall foofu la jël échangé ko ak ay kii ni ñu koy waxatee saxati yow ubbi buntu kër gi yow la échangé contre moom pour moom mu mën a am ca Maroc kër échange suñu alal la jël échange maanaam imaginer le port kii côté Colobane boo demee Colobane pompier fa mu nekkoon garage pompier boobu moom la Macky Sall jël échangé ko maanaam comme ni ma leen ko mën a waxee saxati ci olof comme exemple nga Mauritanie nga jóge Mauritanie di ñëw Podor bu njëkk mag ñu njëkk ñi daawu ñu joxe xaalis dañ daan échangé par kii maanaam jox naa la lii yëpp nga jox ma lii yëpp Macky Sall noonu la dafa jël suñu réew mi échangé ko dem Maroc tabax fa range xam ngeen luy range mooy nu ma leen ko mën a expliquer waaye range waaye xam ngeen range sax range la fa tabax yow imaginer range ñetti nit ñoo fa dëkk Macky Sall ak ñaari doomam range kër goo xamante ne da ngay wër ba réer ci koj kër gi da ngay wër ba réer doo xam foo jàddee doo xam foo génnee nga réer ci ñetti nit ñu dëkk fa ñun ñu nekk suñu kër yi tàncaloo di buuxante ay néeg location bi di rey nit ñi moom mu dëkk ci ngan di maamu këran moom njabootam ñun loolu lañu war a lijjanti lan la pour lan la ma bay Prodac mi taxawoon fii ne rapport am na
taxaw am fit nañu rapport amul wala Sonko dinañ ko jàpp dinañ ko tëj ci kaso bi waaw te dina ma fay 150 dana ma ko fay su ma fay dinaa jël ndabam yeeg ci la mi vous vous rappelez ce jour là mu taxaw am osé nag ndax doon naa ko ñoom da ngeen a formé ci duul ak fen ndax loolu lay Macky Sall jàngal Macky Sall moo dàq fen ci Sénégal léegi nag fenkat bu jëlee formé ay fenkat dañuy raw dàq mu taxaw ne rapport amul carrément am fit naan rapport amul mag bu amee na ko indi waaw ñu dem juge ko par contumace jàppalu ko yàq campagne élection bokkatu ci législatif bi ñu def lu leen saf yàlla ànd ak ñoom rek ba keroog ñu gagné présidence bi te balaa boobu saa waay rey na combien de personnes yéen kiiwu Mbaye Prodac bi ñaata personnes ñoo fi dee maanaam ci procès Mbaye Prodac li fi dee ci àdduna ci moo ëpp ci li dee ci bu Adji Sarr procès Mame Mbaye Niang liñ ci tëj ci ay doomi sénégalais moo ëpp fuuf la ñu tëj ci procès Adji Sarr léegi fan la Mame Mbaye Niang tourné tax président Sonko nekkul président de la république ci ay fenam léegi nan la mujjee taxaw am fit am audace taxaw naan ñu ak sama aqulay taala rapport am na waa léegi bu rapport amee looy def doo toog nga li wax ñu lu fi changé ci diggante bi li fi changé ci diggante après nga wax ñu nga xëy rek ne fees daw yaakaar mucc nga bu ñu tëralee loi bii bañ dul def mandat d'arrêt jëli seen nday yéen ñëpp ngeen ñëw wuy suñu fii nii lañu tuuge xaj patriote lii mooy combat bi mandat d'arrêt international c'est vaurien li leen naqari yëpp ñoo leen ko teg lu leen naqari yëpp tey ba ngeen souffrir démb ak bërki démb yëpp du ñuy ñoo leen naqari de maanaam ñett ñooñu kii di Adji Sarr kii di Mbaye Prodac kii di Macky Sall doome xaj yooyu ñoom ñoo leen teg li leen naqari tey ji li ngeen di souffrir yëpp ce sont les 3 personnes yooyu tey ku ci rax rek ñoom ñoo tax ku ci rax rek ñoom ñoo tax kon lu waay am lu la naqari rek fexe leen ñu def mandat d'arrêt international doomu sarab xoonam yooyu ñu ñëpp seen xol diri seen maam indi leen lonk leen kul yooyu ñuy ñuy ratte baykat yi xam nañ li may wax ñu lonk seen maam diri leen xëcc leen ñu toog biir Sénégal ñu wax ñu ñun luñ ñu yabee Macky Sall lan moo tax mu ne moom yoonam nekkul ci procès bi te Macky Sall takk ci rip jël Adji Sarr couver ko protéger ko wutal ko ay garde corps kuy fay garde corps yi wutal ko maison d'arrêt maison bu rafet dugal ko fa hôtel bu nice añam di jóge ci ay restaurant yu chic Adji Sarr rey suñu doom toog di anniversaire suñu biir suñu kanam ñuy gis te mënuñu ci dara parce que lan il est protégé par le gouvernement de Macky Sall Adji Sarr di def fête suñu kanam ñuy gis yaayu yi ñu rey di jooy di gis ki tax seen doom dee mu nekk ci ndaataatal la xam nekk ci bànnee xam di dem ci ay boîte de nuit di dem ci ay soirée di fête anniversaire am di ñaawal sénégalais yi di ñu sayti di ñu kekkantoo di way di fecc di ko posté sénégalais yi di souffrir ñun bu ñu amee lu ñu naqari ba di ko wax du maire bi kanamam gi mel ni dëmm ak caq baatam bi ak caq boppam bi ak bakkanam bi mu mel ni kuñ fi teg rek daw mu mel ni ku réer ay mbokkam du kii moo tax ñu war di mer ñun bu ñu waree am lu ñu naqari ñoo war a indi les 3 mousquetaires toj saram xoonam yooyu ñu diri leen indi leen fii ñu wax ñu lan la ñuy yabee ba Adji Sarr di duulam yi rëy naan dañ maa violé wuñ maag dañ maa def ñetti pistolet ci loxo téye ma ne ma acca écartel dama lay rey soo deful nii ana violeur bu yor ñaari arme di violé ana violeur boo xam dalay woo naan la maa ngi ñëw violé waat nga ne ko waa je vous attends avec plaisir nopp yu dof na wér ñun boo gisee combat bi ñu dugg ci parce que fen yi ñoo bari woon te fii képp ku fi fenoon yow corrigé waat nga sa bopp fen sa fen leeralaat nga ko ndax Adji Sarr ba mu taxawee na kii am na keroog ba ko sëriñ boobu piégé di ko woo téléphone di ko nax naan ko wax ma dil yëpp ma dencal la ko pour en cas bu fekkee dañ la bëgg a indil jël tool bi tegaat ko sa kaw mu mën laa protéger génnee vidéo audio yeeg waaw képp ku fa ñëw di la seet enregistré ko du loolu la ko sëriñ ba waxoon moom mu ne waaw ndax nit boo nekkul ci dëgg da ngay yombe convaincre mu ne ko waaw mu ne ko jox ma liste bi yëpp ma enregistré dencal la ko pour en cas bis bu ñu xam naa ñi ay bandi leen benn bis mën nañoo ñëw jël yëpp uufaat la ko boobaa yow doo am benn preuve
mu ne ko amul problème commencé di ko limal ay ñoom limal ko contingent bandi malfaiteur yooyu yëpp nga xam te ne ñoom ñoo doon orchestre ma Adji Sarr tegloo ko ay ñoom Mamour Diallo nga xam te ne moom dafa mus a bañ Sonko ba ko Sonko tuddee 99 milliards yi mu sàccoon tabaxee